taxawal taxawal avant ngay sétane vidéo bi xola abonnel ni nga boss cloche de notification bi continuer sa vidéo c'est simple jappalal xalé way je comprends pas quoi way eh dama né eh ci lolen né ci lolen né koor gi dafa xey saf ci lolen né sa tututut man koor non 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 du lolou man yalla dama xamul la lañ ko defal xol way xol koor gi ren num nexé instant man muna football 90 minutes xol climat bi xol climat bi nim nexé li comme relation bu bess di lu tax do len wor yeen xalé yu jigeen ni lu ñom may yow lan la wa yeen nga na ñaaxu jom way da nga na ñaaxu jom di go sedon ba 1 degré 0 degré celsius sax la may dama wor ay allah ay egali dama e xar xar dama lima ci gëna jaaxal moy ay faiseur de malin ngeen do len wor mais yeen da ko sol jallabe da ko yor socc man yeen jaaxal ngeen mako wa te xolal man xawma lan lañ defal yalla coupe d'afrique bi mu indil ni ah lool mom san mu indil ni ay way bit choko mu indil ni ay la mata ba paré ñu laal qualification fele ci mbir mi man dal nit xawma lan la dal yalla yalla baxna yeen la bëgg yeen ko ñun dañu bëgg yeen nekké lañ ci doon te so waxé leg nga juk fi nak dañ fay juk dé sa way yeen man mëno baña wol ba paré di tok ak man waccé ko kon yalla baxna eh dama né eh ci lolen né ci lolen né koor gi dafa xey saf ci lolen né bëgg na lu ma ndako ci lolen né nekuma ci jam man ci lolen né koor gi gëna saf ci lolen né dama xëdé dama da ci lolen né sax boy ci lolen né wuti ngeen war boy ci na war na ci lolen né yeen ko woré rek japp ni yeen yeen kasse yeena wor fi ñepp wor ñu jamm way ah lan la lu xew boy boy ma la leen ben question yi lan la ban heure lañu dog boy ina 15 la dé 15 wala wala 20 ay ko mo moy dog 20 22 9h 20 22 lañu dog 20 22 ah kon boy ma maray sama bop boy demb dal ma tobb 19h15 boy 19h15 la lay sulu ñu wax ni ma tok ne damay for bu boy ma tedd sama lal 19h15 dakata yo forna bu ba for leneen lu lu ay boy wiyaay li nga 19h15 da ko don nelaw ba da ko don nelaw boy ndoguuma defuma dara ni sama ki est ce yow heure rep su dem heure nafle ba ngay dem seen moko de su moko jaata yow yow heure rep moko yewon kay mu neex kon yow bana nga yew xawa man ma ngi doga yewon Mais xolal ko do jotté fuma jëm non da ngay dé ay pat da ngay dé li mo mul ko non mo to continue moy ba li ngay def xam na lañu def ah du dok xam na lañu def dañuy dem ci imam ah imam mom comme comme mom néra moy li wu koñ bi man li dang fay dem non man non man li lér na mané à 50% yow mënoo non go tégul kenn saw lo xamné mënoo ko dédé ah évidemment évidemment nañ dem ci imam nañ ci la ko way nañ dem xol nañ dem ci imam li mom ba ci badu dara ba sami nak badu 19h15 eh dama ne eh ci lolen ne ci lolen ne koor gi dafa xey saf ci lolen ne bëgg na lu ma ndako ci lolen ne da ko ma ci jamal ci lolen ne koor gi gëna saf ci lolen ne Ramses. Ah, wa mo la ron. Ah, da ngay wax na ni. Ko est ce xam nga ne boy ba may nek ci ci gem bi boy ni la ko teewon. Ah, wa dem. Xam nga IT 65. Boy xam nga ñooñu ay ay pop pop ci mo gior. Ay dina pop ci mo gior. Boy ba xam nga ñooñu gem ni la ko teewon ni amé ni. Ko iska xam nga sa way dem na jël ci manam té game bi do fa rew ken na ci jël
waaj ni hay ko ko gayni la non def ni dan don def di ñew di dem di ñew boy legui na rek yalla yalla bu la bëgge changer ah mom far fof da ngay changer jëm ni la ko téewon ay sa no deet bo fa téré ma ma fat solo bon da bo fa da ngay non deet wi ma am na li walay wax wallahi xam na li wax wa boy fat dem len fat jégu fenet way bi ci rama yo comme sa doom ma xam na yow wi ma xam na da ngay la ci 5 rek xam na xamoko eh dama ne eh ci lo len ne ci lo len ne koor gi dafa xey saf ci lo len ne bëgg na lu ma ndoko ci lo len ne nekuma ci jam man ci lo len ne manam mom dem bam wolé ba tay lañuy dogati sax 19h22 waaw kay momit mu tok ba 19 né day dak koor daal di fay jaaré nelaw dem ba tay nak mo ngi ni mo nga dogal yéwa ah mo taxit sonu ma sonu wallahi foko la tuyé sunu do xal ma ñëw sax di la laaj baxum sama koor bi dama koy dog wala dir parce que sa mi mom wallahi bu ma la waxé deug rek mënatu may man wala ci yalla wax kay lañ bëgg xam ñun ñi mënato mu wax deug yalla xam nañ ko mais da ngay goor goor rek Gorgorula continue pour la dama mo net ni ma yow ma limay def ni sa monotu moko yalla moko wax yalla ayo do baay nga ramo yalla moy boy xana la la mo ñu sona la sa musor bi xana la moy wax boy tut lañu dem ki wax fi dara lo am ki wax fi ben aya ngeen kay top yow do imam do dara yalla nga dé té su gudd dem aljana subhanallah yalla sa baay dé dem aljana ñu dem imam ñu ngi dem ah ñu ni wa aljana ay ñene mer na torop de waye de legi mom du solution ay le mon parang fi